waxuma ma sàmba waxuma ma demba tudd ma paate di nga sa ñaañi ni nekkee nii moom ngay mojju def ko góor ak jigéen ñu taxaw di xeex te man ku xeex man ma dóor la ba nga tëdd man dawuma lool taalibi Sëriñ Saaliw laa man dawuma lool de mais dama dul tooñ parce que lu sama yoon nekkul ci sama bopp laa kippe duma ragal nag ok. kàddu gu mujj gi lan lay doon looy tàggu. kàddu gu mujj duma ko def ndax màggal laa dëgmal tey nga fi ñëw awma kàddu gu mujj ndax damaa bëgg di wax ba ay màggal yu bari kàddu gu mujj moom waxuma ko moom. safar non tey la première safar nga naa ma sa kàddu gu mujj kay wax dëgg yàlla ñaanuma ko sax yàlla bu ñëwoon tey ni ma Aïda Saliou tey yónni malaakaam dinaa fexe ba mu bindal ma laisser-passer bàyyi ma dem demuma nga naa ma kàddu gu mujj man su ma waxatul fu ma koy waxee li ma war a régler yëpp dara yëngoogut màggal gi dara saga day ma kay sponsor yi waaw ñooñu ñëpp sponsor yi waaw di ñaanal soxna Aïda Saliou Thioune ci sponsor yi la bokk maa ngi koy ñaanal bu baax sama sponsor valorisé la waaw parce que moom sama sponsor tous les temps la ndax Sëriñ Saliou la nu bokk moom ci Sëriñ Saliou la ma sponsorisé Wally Ballago sama doom sama sponsor boo xam ne la moom daf ma sponsorisé ba màkk mu karaba moom daf ma sponsorisé à vie soxna Aïdara yaa ngi may dégg sama rakk Aline Badara Saw kooku sama vie la maag moom waaw ba dara dul dara ba tey moom mooy sama sponsor bi nga xam ne moom lépp rek mi ngi ci sama kanam mi ngi ci sama lépp sama rakk jooju ndax sponsor mooy bëgg sponsor bi njëkk ci nit mooy bëgg ak fonk ak ñi ma yëg ak ñi ma yëgut waaw ku ci mel ne Mamar Seck mooy sponsor individuel ci màggal gi ndax mooy organisation keppaaru soxna Aïda Saliou traiteur ba Assou Gueye Fane Ndiaye Khady Diop Jojo Fall mère Aïda Baye Fall sama xaritu bopp màggal gi laa la wax de dama am sponsor bu dëgër boo xam ñooñu maa ngi ñoom à vie la mooy keppaaru soxna Aïda Saliou taw féex Tiwaawan Pël Daba Nday Daado bàjjanu gox ñooñu ñëpp ci sponsor yooyu la ñu bokk màggal gi waa Tiwaawan Pël Sukaabek ñooñu sponsor individuel lañu ak waa Parcelles waa Pikine waa Kër Massar parce que nag bu leen fàtte ni man 15000 femmes ñoo nekk sama ginnaaw àdduna laa su ma ni woon bërit réew mi day am embouteillage moo tax tooñ ma daa wóorut da nga may tooñ sax wax dara ci internet bi nga xëy ñu dóor la ba ngay bëgg a dee nga naa ay dañ ma def nii dañ ma fekk defuñu la ko da nga tooñ koo wërta tooñ parce que maa nekk fépp beneen bi ci des mooy ñu nekk Amérique tey jii rek li ma jot ci sponsor yi tey ci premier safar kii lu waay gis tey ci réew mi man a tey lu waay dégg maa ko def non duma ko wax gis nga gars yi bugguma di exposer sama bopp barke Serigne Touba sama xarit am nañu ngooñ ak maa moom lii yëg maa moom lee man Serigne Saliou moom lu ma am. loolu Selbé Ndom moo ko moom. non bu leen. loolu Selbé non man sama émission bugguma ko tudd. non dama ne man sama émission bugguma ko tudd nit. moo génn wax révélation. xaaral rek sama doom bu jigéen démb génn na bébé Mita Saliou mi ngi ci TikTok bi am compte kooku daf may tendance maa moom ñooy tendance sante man awma tendance sante awma rival parce que je suis individuel les messi les kings les rois des vaillantes awma nawle te may roi nag ci femme mariée yi fa may tuut ba léegi falaane sama jëkkëram ci biir sama borom kër man nekkuma ci yi xale yi di def bu ma limal benn xale ndax duma concurrence benn xale voilà très bien du ma exposer mon matériel parce que alal boo ko moomee jarul exposer parce que lu mu guddi ku ne am nga fooy tëddi te ku yàlla teral bu ñu dajee ci xew ba ku ne droite ku ne xam ki la mën bu carte grise yi génne ku ne xam sa valeur ok bu laxasaayu amee takk jóg taxaw ñu xam ne ku ne xam li nga laxasaayu yaa ko moom ku wane say doom ñu xam ku sëriñ bi dimbale ku yàlla dimbali ok ku ñu dugg sa kër xool li nga yar ak li nga téye te exposé woo ko mbaa xam nga ni man damay dem fekk locataire bu ñu génne ma ne la kaay dugg ak sa njaboot yëpp te maa yor budget bi à tout waaye sama kër gi doo xam kan mooy Aïda Saliou parce que exposé wu ma ko li gars yi di bàkkoo ak a fëgg dënn li ma toogaale su ma ko génne woon ñëppay fëkk seeni ndama toog exposition bi bari na nan ko bàyyi loolu nañ ko bàyyee xale yi parce que xale yi dañuy liggéey di jàngal seen moroom yi comme ku ci mel ni sama doom Mame Ndiaye Savon dafa war di sant
pour xale yi war a nekk ci commerce ak xale yi war a daan doole xam ñoom la kan. waaw loolu def wane ko ci internet. ñoom dañoo may wanante parce que xale yi bàyyi summeeku bi di liggéey di daan doole ay ñoom Fanta Mboup ay ñoom Diva Saliou ñooñu c'est normal ay xale lañu mais mag amul lu muy exposé ah lu waay di yëng di am di tëb nit a ngi yor lu ko pire ne mu toog bu doon loolu la Wally bu xëyee day wuccaxu te mi ngi yaru ba tey ci sama mag ja Kiné Diouf nag man mooy sama idole saako bu feesee du yëngu ak soxna Aïda Saliou Thioune moom bu wax ji baree ba bari day bàyyi ba gaa yëpp toog ba installé wu mu ñëw dóor la ba nga tëdd moom benn yoon lay tontu rek réew mi tëdd xale yëpp tëri boo mënee da nga koy wane expliqué wóorul quoi waaw. Kocc Barma daa ñëwaat. pas Kocc Barma boobu Kocc Barma mi jël vidéo jàmbur yi di ko tasaare ci internet bi Kocc mi ñu teg loxo. Kocc livre laa xam Kocc Barma yi xale yi di jàng bu dee Kocc Barma bii xale yi di bind ci livre yi. du Kocc Barma boobu Kocc Barma bii mooy Kocc Barma mi daan jël vidéo yi nga xamante ne ay vidéo yu doy waar la di ko dugal ci internet bi te yoon teg ko loxo 2018 ba 2025. yi wax da ngeen koy dugal fu doy waar. non bokkul ñun déedéet ñun lu baax ci lu baax la ñuy dox. wax da caa gën neema yii vidéo la man yaa ngi nii taxaw di jàkkaarloo man di ma vidéo. vidéo intimité yi nga xamante ne nit ñi maanaam ñu ngi koy sekk mu di ko jël di ko génne ci internet. intimité amoo droit dem restaurant nekk ak nit wala comme tey ñun lii ñu def ni intimité la nag ñun doo nga nekk ci biir fii lan mooy intimité lii mooy intimité di. soxna Aïda yaa booy ma ne Kocc da doon jël ay vidéo nit maanaam nit ñi nga xamante ne tey jii ñi ngi am ay vidéo yu doy waar Kocc jël ko di leen chantage yàq ci ay vie ak ay àdduna yu bëri yaay xanaa yëg nga Kocc mi leen may ban genre doy waar ay sàcc lay jël wala ay maanaam vidéo yi ñuy sëyee vidéo sëy la doon jël di tëmbal ci internet bi Kocc moomu laay wax mi ñu teg ñii sëy ñoo koy invité mu ñëw ci sëy bi non Kocc kay kenn invité wu waaw da ngay toj yax bi tamit il faut nga wax da ngay laaj lu leer ma mën la tontu lu leer waaw léegi xanaa leer na waaw vidéo ñii sëy lay jël dugal ko ci vidéo chaque jour mariage am te bu ñu demee dinañ vidéo yéen a ngi ni xaw mu am ma seen leen fa te yéen a ngi koy dugal yéen tamit lu baax la ñuy génnee Kocc génnewul lu baax poudre yi lay dugal wala ñiy fecc lay dugal wala la non dugalul poudre dugalul maquillage ay vidéo biir néeg lay génnee ci bedd bi ay vidéo njaalo wala ay vidéo vidéo njaaloo voilà loolu kay du sëy ndax sëy du njaalo woddu wax ji rek waaw yéen dañuy njaalo mu vidéo leen ñoom ñoo koy woo mu vidéo leen wala lan la demee waa léegi lan la xam nga yow da ngay laaj kat waaye sa laaj bi dafa des da nga bëgg ma ne ko rajax ci mbedd bi asalaamaaleykum soxna si dañ ñëwoon pour seet si la tey di la laaj ci turu Kocc moom nga xam jàpp nañ ko tamit def ay ñaawteef ci ay nit ni ak ay vidéo yoo xam ne ay sexe la wala ay yoo xam ne ay mbiri biir la wala ay mbir yoo xam ne mais dañ ko fekk mu publier ko publication ci yan raison la ko teg ndax loolu rafetlu nga ko wala rafetlu nga ko nag tey sa yaram dafa tàng nga ànd ak aal ba mën ngay laaj man mënoo maa laaj man fii ma toog nii laaj a tax Saliou Seck di ma fay paru laa bi lante rek dañuy laaj biirante voilà léegi ci Kocc nañ dem balaa ci di jeex non sama temps kay li ci des bareetul ci moom non ci vidéo yi ak coow li nga xamante ne am na ko ak nit ñi mu yàgg a toroxal yàq ci ay nit maanaam day génne ay ñaawteefu nit di ko wane ak ay sutura doomu aadama lay wuññi kooku moom wax dëgg yàlla dañ ko waroon teg ci pénc mi ñu dooma daako man loolu rek moo ci nekkoon sama xalaat man su ma ci dee am xalaat dañ koy teg ci pénc mi dooma daa sax buñ ko def na daa rafet te dañ koo bëgg nanu seet nu mu gën a oyofee rek ñu defee ko noonu te jaruñu ko publicité sax xale yi sax bëgguma ñu xam image am parce que ndaw ñiy doog a judd war nañ leen a wan lu rafet mais image am bu génnee aussi baax na bu ko defee sénégalais ñu bari xàmmee ñun xamuñu woon ay image ci ma bëgg laa dimbali ndax loolu mooy riirum réew mi ndax sama doomu dëkkandoo ku ko yàq sama doom nga yàq sama doomu xarit ku ko yàq sama doom nga yàq sama doomu réew ku ko yàq sama nga yàq ndax taxawaay boobu laa taxaw te réew mi di Sénégal ci sutura lañ ko xam ci dignité mais ñii summeeku tamit ba muy am seeni vidéo nanu arrêté summeeku bii ñu nekk ci réew mi mbalam mbàcc nga summeeku yaram ba nu koy wax dañu cee teg bébé sax bu juddoo dañu koy wodd ba mu rafet ñu suturaal ko ba tudd mi ku ñëw
yaayam ji ko jur rek a ca am accès kon nit ñi tamit nañu suturaal seen bopp avant tout beneen bi ci des ñi nga xam ne dañoo yor ay soxna dañoo war a suturaal seeni soxna ndax ni ma ko déggee vidéo bu ne mi ngi ci moom kooku waxam société bi la faaw ma xuus si parce que tey réew mi ku yàq benn jullit yàq nga jullit yépp mais li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy na nit ñi suturaal seen bopp waddaat seen bopp jëkkër yéenay sëy jarta envoyé sa bopp ngoro jarta envoyé sa bopp yaa ngi may dégg voilà envoyé sa bopp bi moo dul yoon na nit ñi denc seen bopp waaye ñoqoon mbicc mbajax nga summeeku bi bari na torop ndax 4000 de vidéos ak yu njëkk ya c'est trop ci ni ma ko déggee waaw te dañu gaaw xool ndax vidéo yi desul ci yeneeni plateforme ndax desul ci yeneeni doomu aadama ndax benn nit rek mënutul toog di récupérer 4000 vidéos man 40 clients rek daf may perturber maag sama secrétaire billahi kon nañ seetaat yeneen vidéo yi fas yéene public yi jënd lépp raxas ko ba mu set ci réew mi ñu jox xale yi éducation bu ëllëgee nag ku ko defati ñu téye la yow mi summeeku téye ki la wane mu jeex atte bi jeex. ñu génnee ci coach dañuy ñëw ci làmb ji dugg ci làmb ji tey Talfa di bëre sa doom la tey ji gis nga li nga xamante ne moo ci xew départ am yaakaar naa ne départ na léegi. bul sori làmb awma ci pexe bu ma ciy toog ci internet man di wax ci mbër mi mooy daan muy mbër mi ma bokkal nday ak baay muy mbër mi nga xam ne maa ko jur ñëpp ak mbër ma muy bëriyal ñëpp mbokk Aïda Saliou lan ñëpp njabootu soxna Aïda Saliou lan ndax mbër moo fi gis muy bëri yaayam mbaa rakkam mi ngi may bëgge man mbër moo fi gis ñi ma amul seen numéro bëriwul mbër yëpp laay dégganteel mbër yëpp am aajo ci man mbër yëpp a may defal taraanga bu koor gi jotee mbër yëpp a may jox sukkaru koor li fi ëpp bokk ci mbër que meilleur gagne man su may wax ci supporters yi laay wax mooy nañu dal xam ni mbër yi ñoo bokk nday ak baay te mbëri tamit ñu bañ a waxante lu ñaaw bañ a violence santé ndax am na ñoo xam dañoo am ci ñoom cofeel goo xam ne dañ ciy xuloo ngir gi dund am ñoo xam ne ñoo nekkoon ay mbokk duñ tuddante am kër mag ak rakk yoo xam ne kii day far fii kii day far fii man sama taaw bu jigéen Balla Gaye la doon supporté lamb ji bi mu jotee dama ko uuf ci compte Bébé Mita ndax moom day malaise bu Balla Gaye di bëre day malaise parce que bëggam moo egg foofu ci Balla Gaye te musta teg Balla Gaye bët musta dem kër Balla Gaye mais la mu cay yëg man su ma ko ñàkkoon it man maay ñàkk sama doom kon kooku du nangu ku wax Balla Gaye lu ñaaw sama frère moo Siteu ñooy ànd guddi ak bëccëg Siteu di ma woo ma koy woo ñu sekk jàmm am kóllëre kon léegi kaw gu kër nu muy demee day métti kon nañ sóoraale supporters yi muy rafet ñu fair play xam ne dañuy mayante xaalis ñiy wax ca làmb ji it naan di way daan ak di wutu daan nañu xam ne daa am ñoo xam ne dañuy teg sax seen kër ak dépasse suba tudduma kenn nag damay joxe rek idée ndax man sax damay juum waaye man match laa gën a bëgg daal football j'aime football. sama yoon nekku si de bokkuma ca sama yoon nekku si làmb. ma ne wuyu ma man politique laa ma sa def far te dafa sot moo ma ci dugal de ak xaritoo te bu tey doon def duma ko def ndax sama valeur bi fu ma koy jaayee damay encaisser man encaissé wu ma ba pare joxe sama image far laa ne la ak lu mu mën a doon kenn laa koy def mais dama ne làmb ji ku ne mën nga cee maandu ñaanal mbër yëpp yàlla defal leen jàmm soo amee sarax génneel kii daan moom la intéressé woo ko ni ko yaay daan bu la seet see fay la nga wax ko yaay daan gratuit ak saaga mënuma ko gratuit ba pare ñu saaga la non man kenn rek laay xulool waali mooy sama mbër. réew mi jaxasoo ñëpp naan réew mi dafa metti politique bi jaxasoo dëkk bi ak nawet bi tey loo ñu mën a baaxee ak looy may internet yi. ku am saraxe nga def ñaari ndabi laax ak ñaari kilo suukar ak ndox bu sedd nga saraxe ko
lu mu metti metti nag ñun taalibe sëñ Tuubaa yi dañ ñuy wecc te réew mi mettiwut nag ndax jub-jubal lanu woote def li nga mën wax li nga mën boo tëddee nelaw dama ne président bu fi mësa ne fi nga ñuy fekk te fi nga ñuy bàyyi te chaque jour kër yëpp taal dama ne am nañu seen loxo jotul woon seen ginnaaw ca président bu njëkk ba tey am na ñoo xam ne mënoon nañu mënatuñu ndax yàlla ak looloo ànd fii séddale kenn la mooy joxe dépasse muy yàlla président bi yàlla la dénk boppam ministre bi yàlla la dénk boppam gouvernement bi yàlla la dénk boppam ndax moo leen ko jox man xam lu ma contour ci réew lu ñëw nga jiñ ko président beeg état bi na kenn ku ne bay sa waar ci sa kër boo toggee 2 kilo am nga koo dendal kër mat la wut demal nga dimbali ko te yàlla tax état bu doon wër di joxe dépasse du dajal ñëpp waaw nañu dimbali ci inondation yi mi ngi waaj a taw ñu nekk ci inondation yi nañ leen jàppale bu baax a baax ndax man sama yaay nitu inondation la woon waaw man ci inondation laa màggee ñu defaraat sunu jikko rek te saraxe 2 ndabi laa ku nekk juróom-ñaari sachet ndox ku mën a am kilo dugub bu suuna nga génne ko ku fi mag génneel juróom-ñaari lëjum man nag 4 ñi laa dul wax ci sama réew kilifa gu mag dina dee duma ko wax ndax mën na nekk sax sama papa nañ waxante dëgg ku nekk yaa ngi bàyyi sa papa ci biir kër gi te saa yu nu ko waxee nag koo ci gis mu ne kilifa gu mag mi ngi waaj a gaañu papa may njëkk a gaañu wala yaayam man de ñi ma gis ñu wax ko ñëpp balaa muy def une semaine seen papa gaañu wala seen yaay. Cheikh Aspar xam de mooy def révélation yooyu mais dégg